assalamu alaykum mbokki juliti mbokki talibé ñu ngi leen di nuyu bu baax tay samedi le 24 octobre 2020 tombé ngob proxan nak serigne cheikh mom serigne sahih mbacké di def at mu nek wayé diko sante jambaram ju mak joju muy serigne moudou diouf imnu serigne salew diouf bof mu koy def at mu nek fi ci proxan ñu déparé fi ci cité la linguère keur massar aljuma ci goudi le 23 djugé fa dal di wuti proxan danaka goudina lol biñu egg proxan danaka talibé yi nelawuñ ben yon dañu xey rek djublu ci tol bu ñëk bi mo nek ni ngeen ni seen commencé nañu gop soxna yaangi ci biir ñom ñep ñu ngi ci liggéey bi takku taxaw tém ci liggéeyal serigne touba jaaré ko ci serigne cheikh mom serigne salihou mbacké serigne mout diouf woté na ci gox yu bari carré dajé dëkk yo xamantene sax yu wonante ginaaw la doon ci réew mi waye ñom ñep dañu dajé proxan ngir japp ci liggéey ba tol bu ñëk bi ngeen ni seen nonu la tamuy naaj danaka gaay paré nañu ko ba djublu ci tol bi nga xamné moy yenen ñaari tol yi ñi ngi nonu liggéey ba ngogu serigne mout diouf mom serigne salih diouf bof and ak talibé yi soxna yi ñepp takku ci liggéeyal serigne salihou mbacké ñi ngi nonu kon djublu ci deuxième tol ba xamna ni dañuy bayyi rek su ndaw yi ñu continuer jëm ak yeen ci yenen tol yi nga xamné ci la liggéey bi serigne mbacké ni ci kanam ci nañu tak liggéey yi ci liggéey bi ñepp ngi ci tol yi ku ne ku jambaré ku bari dolé ku am ci légui ni ñi déllu wat ci ñeneen ñaari tol pour gëna wëyel liggéey bi manam lepp ngi taw fexé ci côté bi ñu fété bi ma sha Allah bar alhamdulillah rabbil alamin mut ni gën jambar ci waar ko légui ci sha Allah ñu dé sorti ñu ngi ni di andat ak yeen rek ci programme bi ba tay ñu ngi ni en direct proxan di and ak wa SN plus yaay ndey job ñi ngi lay ziar bu baax di la jox sa wacc way bu baax wa ma ngi leen ziar di leen tatagal di leen jox seen wacc way di sant serigne salew nan def defete serigne salew di sant serigne modou diouf li nga xamantene mom lañu serigne cheikh salew bolek mom mu indi ñu fi proxan ci ngob bi tawfiq la du lu yomb du ku ne lañu sant liggey serigne touba mais sant nañ yalla biñu señ modou mu señ salew bolé ci proxan gi ñew diko liggéeyal ñi ngi sant dal di gërëm di wax lañu tawfiq la barke señ bamba dañuy sant yalla bu baax baax yaay ndey job gis ginnaw biñu gisé mi ngeen taxawé ci bës bi tay bës bi nek lo xamantene ku ne xamna ne li yombut waye li yalla ay kassala ndax ngob dafa metti te ku nekk ci ngob mi muy tang yaangi ci wañ bi mu tang lol ñew fi tay diko jaayantel ana lan mo waral sa jaayante ku inaanu rek da ngay sant seigne modou diouf man sama buntu serigne touba seigne fall la waye dama japp seigne modou diouf ngir serigne salew ndax dama bëgg seigne salew ta da nan seigne modou da nan ku bëgg jëriñu liggéeyal seigne salew lolo tax ñun ñepp ñu bayyi lepp ñew ci liggéey seigne salew bi damay faral di dégg jawri ndaw di wax ni ku ñakalu serigne touba do am dara barke seigne bamba kon ñun suñu dund ki dañ ko jox seigne touba suñu ruu gi ñu jox ko seigne touba yaakaaruñ lu dul seigne touba ñu seigne bamba rek lañu yaakaar wa gis ngeen ko tay ñuy sant bu baax suñu yaay ju baax ji yaay nday nek talibé seigne mod diouf nek jawrin tamit ci wañ bi lol sonu ci lol ndax nek na ci ngom mi gis nañ ko ci ngom mi gis nañ ko tamit ci wañ bi ma sha Allah fa tabarakallah leg na ñu tassé ték suñu bénn jëwru nek suñu xarit lool nek suñu takko sa ci ñun lool ma sha Allah ñukoy wax jëwru Tala Ndjay mi ngi joggé ba kër ma ba awa waaw yaay faal ma lay siar baaxa baax di la ndokkel ci bis bi na xamné yow it wax dëgg yalla soxna su baax nga di yaay faal di doon talibé bis bi
manam ngir talibé dong moñu fi indi ngir jaayante hit luñ am ak luñ pass pass moñu fi indi ndax wax deug yalla ñogi sante serigne salih bu baax ne xamna ni moñu def li ñi daw ni moy talibé di sante serigne cheikh mi nga xamne mo fi nekkal tay serigne salih a di siaré serigne modou mi nga xamne yit mom moy jitu toli xamna ni at yi yeb moy jita toli comme niko gañi daan defé nga xamne lolu wa salam yeb contane ci di gis neen mbokk talibé gis neen goor yalla yit wax deug yalla ni wañ bi démé ak ni liggéey bi démé bay fali sante na yit wax deug yalla taxaw ngommi tak ko tak yi rafet ngok ko ngom rafet wax deug yalla at mu jot nga xamne ni lañ koy defé di ci gis ku nekk yi daal nga xamne loolu dara waru ko lu dul tiafel gi señ bi amone ak tout tanki neena le ma luma jaxal ci ndaw ñi rek moy serigne salih bo wote ay ndaw ngay ñëk gis tay ci fajar avant ñu dugg ci auto bi ay tout tanki am ni lañ doon gis ne xamne kon mbolo mi kon serigne salih comme nim ko da waxe jox le man ndaw ñi ma def ci li sama wajur bak daan def ci mak ak sa jaaje fay kon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi julit yi ñongi fi ci bir tool yi nak gis ngeen jambaari nak jambaari serigne modou yaangi ni han jogé nak à travers tout le Sénégal sey moy sey jay nak di kenn ci jambaari serigne modou yi nga xamni fu modou ne fu serigne modou ne rek fekk naka fa ñoy lay sey modou ñing lay nuy bax yaang ba yaang ci jam ay ci jam alhamdullilah ma ngi wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu nuyo ñepp rek di ziar ñepp di ziar serigne modou di ci fassiyene and ak mom ci ngom mi fun mi wote rek ñu fassiyene fa téewul ligéy bi rafet na serigne modou ñu ngi koy sante bu baax di contane ci ligéy bi fassiyene ne ci ngom mi rek nak fu mu ko wote ñu nefa rek ay ati at inshallah ci barke serigne salih mbak suñu jambal di gis nga ko mbaga ne gis nga ko mi nga ci dug naaju wa mom dafa melni ngop mi bu ñewé mo jitu sa suñu mo jitu talbi top sa gannaaw lolu bu ngeen ko gisse mo jitu sen kanam ngeen top ci gannaaw lolu yeen lan la leni def lolu ban effet lay def ci yeen waaw contane ci lolu wax deug yalla ndax te nit ki xamé da lay liggéey lo ba paré lim lay liggéey lo mom mo la cey jitu sax sour bo xolé mom ngay gis ci kanam manam mom moy gën wax deug yalla day gëna ci sawar torop sax torop ndax fekkane da la koy liggéey lo do ko gis man nga nek fi ñi di tok fe ñi di tok fele mais wax deug yalla liggey bi sax sour bu ko soñé def yi bolé du fi jox yene jëm am ci serigne cheikh salih am ci mom wax deug yalla mo talé ko ba mat sax ta mi ngi ci gor gor lu nak bu baaxa baax yalla nako yalla defal carte nak tan ak wergu yaram ba mëna agalé lepp moko do nga am ak talibé inshallah ha da nga na yagal ñew ci ngoup mi yagal na ci ñew lool wax deug yalla ay até at ñi ngi ñew ci ngoum mi wax deug yalla liggey mom bu serigne touba kenn waru ci nek di arrière ñun li fi indi moy liggey rek nanu liggey ba kara ñuy sango suuf rek ci daraaje serigne salih mbake maynu carton nak ak wer gu yaram gun mané ñewé at mu jot ndigalu xel xam bi ñun dañ ci am ak yokuté heure buñu jappan liggey bi serigne modou diouf daf may wo jox ñu li nga xamanteni moy war way bi nga xamanteni moñu indi moñu ko doon jox waye legi nak mané ko nak dañ na bëgg ñun ndawi serigne salih yi nga xamni ñoo nek kër ma baawa bëgg buñ ko téwété ñu mën ko jaayante du mat danaka ñaari auto ñëw na fi ben auto la waye bi rek la ci kaw auto ba rek man na ñaari auto lolu jëmu ji serigne modou diouf mi rek manam dafa doy roy way monon na bu diké toké bass ba dara du ko wañi amna ngeureumal serigne bi ba nopi man nak dana top ci kom ndax wax deug yalla manam ku lay wo ci ligui serigne touba koko lay dimbalé at mu jot yakarna ngomi biñ ko jappé ba mbess ma dama daan ñëw and ak samay mbokk dongo ñi nga xamanteni samay bayyi la and ak samay rak ak samay ñëpp ñu jital ma may seen jawrin man alaaji ndjay de serigne modou waxagul ma lo xamne dana tok ba ren di dewen te gisumako man nak dara ñuruma serigne salih rek ma ñor ku bëgg serigne salih bëgg na la lo ma mëna wax mëna ko muñ lo ma mëna def dina ko muñ kon nak sant na yalla ba serigne modou di ma mëna woy alaaji ibou mu serigne salih lolu rek ak tawfiq la kon serigne modou ma ngi lay ñaanal bu baax at mi tewé nañ ko ren yalla nañ ko tewéti ay diwen bala diwen ci erbi yalla bu kenn manki soxla su way am non ko fi fajj ci katunu yalla yonent bi serigne salih lo fi way fas ren barke serigne touba boko gisul rek man ma xati serigne salih ndax limay wax ni sama xol la ko waxe barke serigne touba lo fi way fas ren bala diwen dang ko gis ci katunu yalla man ne gis nako kon no ngi sant bax di jegal bax di sante suñu télévision bi lepp lu ci rafet ñun suñu borom la waye lu ci ñaawé nga xamné ñun dong ba xébo bi la no ngi jégal bax bax ba ci cadeau yi jéré yépp señ alhadji mum señ salih de ngeen nimu ko waxé dañu xossé ni rek duggu ci tool yi inshallah di leen won liggéey bi ba ca kanam bañu déllu ca kanam ginaaw bañu jéxalé liggéey bi manam ñetti sasi mu ngi nonu ngeen seen paré nañ ci tol yi ba djublu ci dalba ngir mëna safonté sëriñ bi tam safonté dongay amal fa liñuy wax cérémonie officielle muy ngeureum lo xamné day juggé ci mom jëm ci talibé yi wayé talibé yi melni doyo luñ ci liggéey bi mu ngi nonu ngeen seen
nous cérémonie officielle bi cadeau gi nga xamné jëwriñ yépp ku ci na jël nga cadeau feñal sa yéné wané pass pass bu nga xamné mo nek ci yow ci Serigne Modou Diouf Ibnou Serigne Saliou Diouf Bouf ay mbokam tewfa talibé yi tewfa ñi mu bokkal Serigne Saliou Diouf Bouf ñepp ñi ngi won ci cérémonie officielle bi manam ngeureum li nga xamné jugé na ci mom jëm ci talibé yi kon ñu bokko tewlu li nga xamantene modi cérémonie officielle bi ak Serigne Modou Diouf Ibnou Serigne Saliou Diouf Bouf Safir tifai bila jafai Tayyib asai tayyib khadai Ya sal wujudi kulli bijudi Waj'al wujudi fawkhal adai Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Ginaa buñ len nuyo ñoo ngi nuyu Serigne bi Serigne Modou Diouf gay nek Serigne Cheikh mum Serigne Saliou mi ngi ni tok tay ji di samedi 24 octobre 2020 to mek ndigal lu ngop li nga xamni mom le Serigne Cheikh mum Serigne Saliou joxone Serigne Modou Diouf fi ci toli ci porokhane ñi ngi ni dem nañ ci ligay bi ba ñew fasiyene jokalante ay cadeau ngeureum Serigne Modou ngi ni tok jeuriñ yepp nga ni tok ñoo nga fasiyene kon def ko ben par ben ngir kenn ku ne feñal sa yene ci li nga yek ci bëss bi ñoo ngi taxaw ak Jawrine Mamadou Diouf moy seen njit yitté liggéey bi liggéey ko liggéey bu rafet ma sha Allah fédération bi nga xamni mom la Sey Modou ji dé Sey Mamadou Diouf mi moy Jawrine ji bala ñu def dara dañ ko jox kaddu gi mom Sey Mamadou Diouf jara jëfati Serigne Saliou Serigne Cheikh mom Serigne Saliou yalla fi yag lool te and ak wër Sey Cheikh mom Serigne Saliou yalla fi yag lool te and ak wër na buñu santé yalla jullu ci yaronte bi ali sallatu wassalam dañu nuyu mbolo mi fi téw di santat ku nek ci turum ak santom té yit yéssé la suñu djéggulu ci mbolo mi té yit di len di djéggulu bu baax ci taxaway bi ndax té yit andana ak choono waye day choono ba neex andana ak choono waye day choono bo xamni buñu la ko fayé dana dégg ci magum talibé nan buñu la koy fay kérok bañ la koy fay da nga xeb la nga liggéelo Serigne Touba kon fay yoyé yalla lañ ci bok yalla lañ doon ñi nga xamanteni kéro bi leen Serigne Touba di fay dañu gis lo xamanteni du leen jombalo yalla lañ bok ci ndongo yoy di santat mbolo mi du nuyu jëru ñi fi téw dama mën ta lim jëru ñi fi nek yépp nak ndax li tax moy mbolo mi takuna lool waye mën ta ñak lélé nga am ñen ñoo ci lim ñu ci melni jëru ñu matar Diouf Nor Fouar soxna yi son amissar ak Jeurigne Ibrahima Ndawlal Linguer ak Jeurigne yi nga xamne ñoo jëgë ci boof and ak Serigne Khadim ci melni Jeurigne Elage ñoo Jeurigne Mustafa ak soxna May ak nga xamne moy soxna Wala mi nga xamne doom la ci Serigne Saliou Diouf di nuyu yit nga xamne mom moy doomu Serigne Saliou Diouf bu jigen bi fi nek di tawam mi soxna Mariama Diouf and ak Raxam soxna May Muna jëgë mbadat gis nañ seen taxaway gis nañ mbolo mi ngeen andal di sant wa keur Mbaba yi ak ñi nga xamni ñoom ñoo wër gox bi di poroxam ñew fi ci bëss bi japp ci liggéey bi gis na seen taxaway xeyna nak sant bi da mën ta ñak ci suñu lamiñ waye li ci war ak la ci war def yépp ak lañ ci wara wax sëriñ bi mo ñukoy jëfël am nañ yaqim ni ko sëriñ bi sant na leen te am nañ yaqim li ngeen liggéey sëriñ bi egg na ci sëriñ bi kon sant nañ leen bu baaxa baaxa baax la ci top nak moy kaddu yi da mën lu wona ñak ñu bañ ko wax damay baye joori ñi nga xamni ñoo fi téew kenn ku ci nekk bu fessel mbeegam ci bëss bi wax li nga xamni mom lay ci bëss bi di poroxane bi nga xamni mom la Serigne Cheikh Saliou woyé fi tay Serigne Cheikh dafa luñu ko dara luñu pour ñu jëriñu ci loolu yit dañuy jox kaddu gi ki nga xamni mom suñu jëriñ la muy jëriñ matar Nor Fouar bu noppé yit képp ko xamanteni ci jëriñ nga wara tabbi ci kaddu yi da nga tabbi loolu yit damay fatali mbolo mi rek liko bala ñu doon tok di waxtaan ki nga xamni moy Serigne Khadim Diouf mom Serigne Saliou Diouf di tawu Serigne Saliou mom mo jité mbolo mi mom moy kilifa gi xamni mom lañu andal mu jitu fi
lolit rakam la ci tek muy serigne modou diouf mi nga xamni moy porte parole fam bi ne ko yaay sama tank yaay sama loxo yaay sama beut lepp lo wax man nga ko waxal lolé serigne khadim bim ko dafé da yeesalat li nga xamni wajurum bu goor ba ku bax mi serigne salou diouf yalla yalla yok yermane ci kom yalla nako suñu borom boole gañu bax ni yalla nako suñu borom boole serigne salou mi nga xamni moy yakam tek euleuk wajurum bobu di serigne salou diouf mama newon ni ko joriñ manako nam diouf mune serigne modou mi de dama ka yoni fay ci som mu nek fa sama tank nek fa sama beut nek fa sama nop kon lepp lum fo def man lako fa defal lepp lum fo wax man lako waxal tay serigne khadim bi fi toge yi lolou mom la fesselat ñew non ni ma joriñ lepp lo xamanteni sama papa waxon nako serigne modou serigne man mi yeselat nako serigne modou mi lepp lo xamanteni warna ko dox warna ko dina mako waxal lolé mo wara serigne modou tay ñi gis ko da naka mom mu jité lepp nek ci ki nga xamanteni mom mo yor wax ji mo yor kaddu gi lolou nak jagle la mën ta ñak yoonu serigne touba mo démé nonu kon ñu ko ñaan suñu borom yagal ko fi lol ci li nga xamanteni mom la nek di gu liggéey serigne bi ci barké serigne salim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ربي أعوذ بك من همسات السيئاتين وأعوذ بك من يعذرني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بارك برم توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوكي جوليدي مبوكي طالبي نيغي لي دي نيو دي لين زياره دي لين بالواخ تي دي لين بالدي نيان يالا بولي ني جيغل دي نيانال يالا سيرين منتخا مباكه يالا ياغال كو في تي ماي كو اك وير ayna alam yalna agale ak sagom and ko njabotu serigne touba gep ak mbollem talibe yi non lañ koy ñaanale serigne cheikh jembu fall momit yalla defal ko mu yag fi lol ti and ak wer diko ñaanal serigne mustapha mbar diko ñaanal serigne mustapha mbar mom serigne modou aminta mom mam sey rayma fall yalla may ko ak yag te yalla defal ko ak wer ci barki yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal serigne cheikh mbake mu serigne salihu yalla gëna wéral ay ciirem yalla gën ko defal fanu guddou te yalla bayil ñuko ba ci kanam ci barki yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mu gën ñoo mu yag ñoo sante liggey ñu nit ñu yag ko ko defal ci barki yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mu melni kaddu yi dafa doon rek lo xamanteni lu mën ta ñak la waye dañ koy sof rek ci kaddu yi jeewriñ duggal suñu kaddu ci kaddom ngir ne limu wara wax ci biir kër serigne sadio ju wax nako ci ñun loolu amatu ñu luñ ci wax parce que mo ci suñu jeewriñ limu wara na wax ci jeewri ji fi teew waxna ko ci amatu luñ ci wax ndax mo ci suñu jeewri ma ngi len di sante bu baakha baakha baax serigne modou xamna ne fatewuma fen lepp lo xamne li jagna ci man jagna ci sama kër baaxna ci sama kër ya ma koy defal bon sama xol day da yo ma fess lol lolo tax monuma wax waye ma ngi len di sante bu baax jeewri jarajef diouf gisna ni nga woufé njabot ni ni nga woufé babu njabot ni li serigne salio tax mo ne la jawrin yaay jawrin waye serigne modou nak ndala togal yow nga yor yépp lepp ya ko yor lepp luy doxal yoon wi yaang ci kawam yoxo wi ci fen del ci wo ci fen ganaw lepp lo xamne li lo jagla ci bir yank ci def tol bi de dañ fi daan ñew yaakarna ne li daan dem ci tol bi yeb musuñ ko japp kene buñ ko jappé yaakarna lama serigne modou ne ma kar téléphone wax mako manako ba inshallah da bañ fi tewé ni war nako ñaanal ma ba buñ fa ko féké auto bi yondi wa kër ma ba man ko jaayenti te billahi wallahi kene bañ ci tolé auto ba man la wara fay auto wa kër ma bi ak mu may yomb gibi wul ma de te ma ngi ñaan bala diwin auto mi xamne jaayante nako yal nako meuna boole ak leneen ak xewal yo xamne dama koy yenu ñew soppal ko serigne modou diouf te gem na ne sun borom dana ko def man yoonu serigne salio gisuma ci tanki ginnaw kon kep ko xamne liggey serigne touba mo la ñor liggey serigne salio li nga nek nang ci and ak tawfiq and ci ak ragal yalla guma seuk and ci ak bëgg serigne salio sama baye lamine jaay ma ngi koy siat bax ndeysaan mom kenn la ko xamanteni ci yoonu serigne salio wi amul ci morom kon sunu xol mo fess man nak limu way man nak ñaanal ma bëgg serigne sari serigne modou contane na ndax li mi firndel moy sa xel mi yeb mu ngi kër ma bawa ndax monon nga tok xamna ni fatoñu way xel
manam day fatu yeen say manam comme niko jeurin seigne modou waxe fi jeurin fi tok yeb meunu ñewnal lim waye nak des fois da ngay toll bo xamne bu lu wax ne ah man keur limu ñuma xal day fatu ku fi ñew seigne salih xamna ni fi ñewé ñongi tuup ci cadre yi tay djéggalu di ñaanal seigne modou mi mu yak fi lool di and ko guer ci barke seigne salih ak khassiri jere ngeen jëf jere jëfati seigne salih jere jëfati seigne salih serigne muntaha basirou mbake yalla na fi yag lol te and ak wer serigne cheikh mbake saliw yalla na fi yag lol te and ak wer serigne cheikh jeum fall khalife general de baye fall yalla na fi yag lol te and ak wer serigne khadim diouf khalife serigne saliw diouf bouf mbalem yalla na fi yag lol te and ak wer mok jabot yep ak serigne modou diouf je commencerai mes propos en français sur l'instruction du marabout pour permettre aux condisciples d'ici et d'ailleurs qui ne savent pas comprendre la langue wolof d'accéder à ce qui se passe ici sur la terre de Porokhane. Et dans ce cadre, je commencerai par exprimer notre profonde gratitude à l'endroit de Serigne Cheikh Mbacké Saliw. Lorsque je parle de Serigne Cheikh Mbacké Saliw, je pense à Serigne Saliw car il est le dépositaire de ce legs spirituel. En nous donnant le ndigal de venir ici à Porokhane pour assumer les travaux champêtres, il nous a donné l'opportunité d'accéder à la grâce divine. Et lorsqu'on exprime notre gratitude à Serigne Cheikh Mbacké Saliw, nous ne pouvons pas faire abstraction de la famille de Serigne Saliw Diouf Bouf Mbalem. Parce que Serigne Cheikh Mbacké Saliw, à la suite du décès de notre défunt père et guide spirituel Serigne Saliw Diouf Bouf Mbalem, il a accueilli la famille en intimité et en public, et les a recadrés et les a instruits de suivre la voie spirituelle qui est tracée Serigne Saliw Mbacké. Ce qui est constaté que depuis le décès de notre défunt marabout, Serigne Cheikh Mbacké Saliw a augmenté les ndigal à l'endroit de la famille de Serigne Saliw Diouf Bouf Mbalem. Et nous aussi qui sommes des disciples de Serigne Touba, ayant fait allégeance à Serigne Cheikh Mbacké Saliw, étant accompagnateur de la famille de Serigne Saliw Diouf Bouf Mbalem, nous tenons aussi à leur exprimer notre profonde gratitude. Car à la suite du décès de leur défunt père, ils se sont comportés dans une union cordiale pour uniquement poursuivre la voie tracée par leur père. Et à la tête de cette famille, je désignerai Serigne Khadim Diouf. Lorsque je parle de la famille de Serigne Saliw Diouf Bouf Mbalem, nous ne pouvons pas occulter les populations de Sine, laquelle population a toujours été à côté de cette famille pour leur permettre d'accéder à ce succès. Si vous avez constaté qu'en l'espace de 2 heures que ces travaux champêtres ont été abattus, c'est parce que Serigne Modou Diouf, sur ndigal de son grand frère et guide spirituel Serigne Khadim, a mobilisé plus de 14 cars, 3 bus, ce qui fait au minimum 10 voitures qui sont venues ici à Porokhane. Il a mobilisé au moins plus de 5000 hommes. Et nous avons trouvé sur place les condisciples de Kermabaao et des villages environnants qui nous ont joints dans ces travaux. Nous savons que les Porokhane ne sont pas les plus jeunes. C'est ce que Serigne Mour a fait. Il y a des gens qui ont fait ça. Les familles de Serigne Saliw ont fait ça. Si on a fait la famille de Serigne Saliw, on ne peut pas faire ça. Wa ne peut pas faire ça. Nous savons que les gens qui ont fait ça, ils ont fait ça. Nous savons que les gens qui ont fait ça, ils ont fait ça. Ils ont fait ça. Ils ont fait ça. Bu mu tuddé bofit munuma ñak tuddu wa cité wa Linguère ñi nga xamni ñoo dëkk ak sëriñ bi nga xamné liggéey bi mu fa ñëwé dañ ko daal di fokkat ci sëriñ loxo di ci doxé passer wo xamné da fay jur ci ñun kërfa munuma yit ñak tuddu wa Norfoar nga xamné biñu yoré walu toggu ba légui suñu xel daal waye suñu mbokki bay faal yi nga xam dañoo bayiko Dakar ku ci nekk ñëw ak sa pass pass ak sa yéné ngir taxaw liggéey bi bu ci naka no itam la mënta ñak tuddu mbolém ñi nga xamné jogé nañ bof and ak Mari Ndiabène and ak soxna Rose soxna may ak mbollem ñi nga xamne and nak soxna fatih ak jabor serigne saliw gi waye tam ñi nga xamne ñoy suñu mbokku talibi ñu dalal ñu fi ci salum muy d'abord daari serigne cheikh ndongo tarbiyé ñepp xam nañ ne ni ñu bëgge wa ka serigne saliw dafa yéme buñ ñëwé dañuy genn seeni nek jox ñu serigne khadim neena sant na len gërem na len ñi ñëw ak ñu ñëw lepp ku ñëw ak ku ñëwul ci duggal seen alal te ñëwuñu serigne khadim neena sant na len bu baax di sant mbolo mi nga xamne mo and ak seigne modou and ak man mi ñi wax jeurin diouf de joge dakaru lolu xejna
Je suis venu à la maison. Ci barke Serigne Saliou barke Serigne Touba yépp ñu fi dajé sante imam bi ak ñu fi dajé Ousmane Sène ak yépp ñom Baye Sar Ousmane Sène imam Ratim waaw ñu leen di sante bu baax ba xalim juuf neul sante na leen bu baax sante na ñepp sante na organe yi nga xamni ñoo wër commune gi di organe wa Ndiop xaja Ndiop señ bi neena ma tay bu mu woté annonce bi bam ko fa joxé danaka biko wa radio bi jallalé ci radio bi danaka mbolo mi yépp mom talu autom jëli ken kumu ci wo ngane ko ah man da deug na annonce bi kum ci wo nga deug na annonce kon dañuy centre radio bobu di len ñaanal radio bobu ñop yalla radio bobu nek télévision barkep serigne salihou barkep serigne salihou yalla lañu yalla fayal serigne salihou serigne cheikh mbacke mum serigne salihou yalla na fi gëna yag te gëna wër Serigne Saliou Diouf goor yalla bi yalla na yermale Serigne Saliou yok ci kawam di ñaanal nak khalifa yi mouride yi Serigne Moustapha Mbacke mu yag fi te yeggali na li ci barke Serigne Touba waye diko ñaanal khalifa mom Cheikh Ibrahima Fall babul mouride waye diko ñaanal tam suñu kilifa ci jotaay bi muy Serigne Khadim Diouf ak mbolem yu top ci ginaam na lepp yegg rek man nak dotuma fi dotuma jël liste ndax ñi ma ta sante yépp jëwriñ sante na len señ khadim dikté na len yeen ñëpp matal ngeen cyant gi kon li ñi def rek moy waxtaan ak mbokk talibé yi way ni ñi waxal moy dongo yi nga xamantene da am luma len fagul te bëgg len ko jox te suñu borom dogal ñu mérité ko nak ndax dama né ñi fi nek ni du chance way mérite la Serigne Touba bu woté nga bay ndakaru namu mel ak climat ba ñi joge dingray baye marché dingray tay ñi baye sen business ñi baye sen yité ñew wuy ci Serigne Saliou ñoñu dañu jara waxal te dañu jara ñaanal way ñun Serigne Saliou dañu dimbal bañ xam liñu bëgg moy tok fi deglu liñ fi nek nga yobale ko mën ta jëriñu mëna jëriñ sa wa kër ndax ñi gëna yes nga xane mënuñu dara ñom bo leen liggéele be werdé wala journée be ngone ñu lim la nga ki ab maçon bo yëno be ngone ñu gëné journée be jox la bo démé nga am ta dépense Serigne Touba du fay nonu Serigne Touba ni muy fayé moy bu la fayé da nga yobul sa soxna yobul sa dom yobul domam manam Serigne Touba bu lay fay day jël ci sét yi lolu nak kuko bëggut yow mën nga way yow nak ñoo taxu ñoo jog nak dédét ñun ñuy taxat ak moy ñi gëm Serigne Saliou te xam li Serigne Saliou jëri ci jamono waye ko xam lañ da riirando rek mom taxu ñoo wax mom ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant bu baax gaay ma ngi leen di sant ñi and ak Serigne Khadim man mi lañ ko defal ñi and ak soxna Mariama bu ñëbël man lañ ko defal ñu and ak soxna Mame Fatty baye ko Fatick man mi lañu defal man dama japp ne keur Serigne Saliou Diouf bu ku fi way bu fi duggal deureum man la ko defal man ndax may baye fall bi ma signante Serigne Saliou Diouf bo mu jafé nak mu jafé lol bo ba mu jafé la signante Serigne Saliou Diouf té duma reculer limay jangal sama talibé aaju ci man ndax mbolo mi ñaar dafa ci mbolo mi ñu fi dajé fi da am ñu xone ay soppé lañ dañu sopp Serigne Saliou ñew bëgg Serigne Saliou xamné Serigne Saliou day liggéey lo wa ke Serigne Saliou Diouf ñew sétan ci am ño xamné sama talibé bop lañ do mo tax ñu amna yo xamné dama ko bëgg di waxan ci biir mbolo mi ndax ci biir mbolo mi da ci am ño xamné bu ma leen néwon nañ dess poro xaan wala nañ fatu ci ngon ñu fatu mom lolé nak señ bi boko amé da ngay moytu ay détails ak waxi chaxan barkep Serigne Saliou
ana seug am ana seug massa mandour amna ga yo xamne buma len ne ray len sen bop fi du ñubbi lolou nak dara defako dul dama gem seigne sallu bolewumako dara man lu dul seigne sallu geumako lu dul seigne sallu amati soxla beugumako non rek la ande gay non rek la ande ak ñom kon lima beug moy daw dama fagulon mbolo mi ay xewal yo xamantene man sikuma len ndax man bamay toli ni yeen fuñu mësa yëkëté xewal yo xamantene day jëriñ ab dongo man dama koy ñëkënté motax bi ngeen ko ñëkënté man mérawuma len waye nak kën du ko ñëkënté damay def jëwriñ bu né kër ma ba awama tek sa loxo bo ñëbé ba ndik ba ko ci bëgg jox nga jox ko ci ku ci jot nak bo amé soxla bo xamantene day place boy wër da nga am ben ku ci yobbu bo amé magat bu febar dina wër ku ci yobbu bo amé soxla so xamantene da bëgg seyité amagul borom kën dana am ku ci am soxla so xamantene da tolu digënté nga bëgg bu mu ci jam dara mu ci jam lima leen wax ni nak ma dem jamono ye le 30 août wax ko ak seigne cheikh ni limay wax da leer lima leen di digg caméra yi taxaw télévision yi taxaw ah du waju tapette mokoy wax de du waju taxawalu bir dakar koy wax de du waju fox mokoy wax de du waju xam boîte dakar yoy koy wax dede waju gëm seigne sallu yakar ko xey ci seigne sallu gottu seigne sallu moy wax yeen dama ni seigne sallu seigne cheikh le 30 août bin ñobo adiyé dal yi man ko ah man seigne cheikh ma ngi ni de man nak ku ñew ci man te nanguma jox nanguma and ak man ci liggéey seigne touba bi dama koy dogul rek man dama dogul rek seigne bi man ma andu na ci yow la ilaha illallah legi ñaan bi fi nek suufa fi nek suuf ci biñ ko naté be nopi da def 75 moy atup ci at ci seigne touba jun ci jamono la ilaha illallah tangal bi buñ ko naté paré da def 75 moy at ci seigne touba def ci jamono tangal bi ak suukar bi da tombe ak at ci serigne salew am ba muy tok serigne touba ma bëgg nak ñep dal té calmé waxuma corona mom samay talibé mom ak ñima sop ak ñi and ak man de sé mucc for force waxuma corona mom du dara lima bëgg moy bala ñoo del ci fi goné yi dama bëgg ñu am copal wa dama ko bëgg ré deglo rek dama bëgg ngeen am copal yeen amin ndax yeen yi tew fi bu ngeen amé copar ma noplu ndax goné bu nango bayyi jamono bi ay yittem ñew and ak yow ci naaj bu tang bi bu amé joxal ko kon da ngeen am copar lolu fas na ko be noppi bac fas na lolu be noppi man kay li dess moy bu ma noppé jeurin bu né jeurin keur mabba jeurin dingiray li jëm bof ma jox ko señ khadim li dess proxane ma jox ko wa proxane li dem fatik ma jox ko soxna mam fatik li dem jabe ma jox ko soxna mariama be daara yi mat bu ngeen deme ku ci nek na ci am ku am mam ju febar jox ko ku am dom ju wop jox ko ku am kuy tank yi mati jox ko ku am ku tension jox ko ku am diabete jox ko dama ne bañu del ci fi dama ñep jamara yi am ku bëgg def examen wutal sa bouteille def ca tay di woka nan tek na waaw li ni dama xol sen paspas bima narona joxe ren touti la won dama ne won ren touti la len jox way bima xolé tangor bi biñu waje be sa ñaari fan jeurinu seigne cheikh bi dafa ma yone be ni vidéo ne ma nga fexé ba seigne modou jot ko mbolo mi nañ ko yone seigne khadim ci dekk ba nañ ko deglu météo neena tangor bi wacc asman si da jigi dayo be bëgg nañ dongay dem ci tol yi nañi put ay couvert té nga dé nañi wuti kala nañ yobale aspirine té buñ soné nañ nopp na nga fexé ba dong koy jot ko ndax ku ne xam na ko yeen ay do jank tubam ngeen li tangor bi wacc ci asman si da excessif ngeen affronter ko yeen yegu len tangor bi dedet kon man lama am man lola am moy dama am luma serigne saliw defal ci matay ko sama loxo kuma bëgg may la kuma bëgg jaay la way yeen dama len bëgg may mañu dama bëgg yeen ñëpp nak jëwreen bu ne amna sama numéro ku ci gisul li nga xamne mom la wax rek la jël jëwreen bi sa téléphone wala rek wax jangoo
waaw non rek lay démé dé Serigne Baba Niang boko yobolé Touba lo ca bëgg def ko ca boko yobbo ciara yi lo ca bëgg def ko ca li mo yëf yi bu ko défé comme agni noppé na té 2h moyen na ñu bëgg ñu xewlu ba noppé ren mom du am ñëkënté bal way Serigne Saliou daf ma ciqil mbana bi waaw mané ku ci am sikki saka bo démé Serigne ba nga xamanteni fa nga fété mosal ko mbokk yi li la ñu leen jëlé woron proxan ci ngob ma ci année 2020 and ci Serigne Modou Diouf ibnu Serigne Saliou Diouf bof yal na fi yag lool te wër mu ngi nonu ñepp ko bokku gis jambar ji liggéey bu am solo taxaway bu am solo Serigne Modou Diouf dal yal na ko yalla defal jamm ak tawfiq mu yag fi lool te and ak wër xamna dañu leen ni jox xodit dajé ba at mi di ñew yal na ko ñepp fekke ci barkeb Serigne Salihou Mbake barkeb Serigne Cheikh Salihou Mbake way nak ci daraja yi Serigne Modou Diouf bof jërëngëf.